dikkati na sara ci biir kër gi loo ci mënti waxit coowal troisième mandat daal nekk na débat ci réew mi Aïssata Tall Sall ci biir tribune yéene kaay ubbi waat débat bi moom ministre bi dénk sénégalais yi nekk bitim réew dugal ay kàddoom nag ci ñetteel bi mandat mën na nekk ci réewum Sénégal am déet en tout cas yéene kaay day média bi ne ma kaay ma dooral la xamal la ni nag waa coalition Benno Bokk Yaakaar day ña nga woon cib lël xamal Sall ngaari lam tooro ci lël boobee ne ko yaayor sa cëggal guy de saa boo bëggee présenté wu ni da ngay def ñetteel bi mandat yow président Macky Sall ñu ànd ak yow Aïssata Tall Sall ci tribune yéene kaay ne mën naa ne de su nekkee ni nag politiquement wala sax ci xelam cëggal guyam mën na koo bañ a def Aïssata ne bu nu sukkoo ci constitution bi mën naa ne ministre bi ne mathématique laa leen di tegal de ci coow lii nañ ko dooree ci référendum bi amoon 2016 foofu le président Macky Sall dafa xamle woon ne mandatam juróom-ñaari at wii da koy daal di wàññi def ko juróomi at conseil constitutionnel ne ko du ci daal mënta ne ndax nag ci constitution biñ la fale yow président Macky Sall juróom-ñaari at lañ la fale te loolu da nga koy jeexal kon beneenu mandat bi ngay wax ak ñun duñ ko mën a soppi looloo tax nag Aïssata ne ci constitution bu bees bii konteel président Macky Sall nag ma ngay door ci mandat juróomi at bi nga xam ne moom la ñu amal gannaaw référendum bi Aïssata Tall Sall naan leen mbir mi buñ ko tegee foofu rek coow li nag du nekk wàllug juridique du nekk wàllug politique wàllug mathématique dong la mbir mi daal di leer docteur Abdourahmane Diouf ci biir yéene kaay bi di ko wàññi 2001 ba tey la ñu limité mandat yi ñaar référendum bi kay dafa ñëw daal di koy limité ci juróomi at waaye ñaareel bi mandat moom waxoon nañ ko 2001 yàgg na Aïssata Tall Sall ci biir yéene kaay bi naan leen topp leen mathématique bu ngeen toppee mathématique bii ma leen tegal daa ngeen xam ne moom président Macky Sall bu sukkandikoo ci référendum 2016 bii moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé mën na amaat beneen mandat ci réew mi critique yéene kaay ne en tout cas ma ngay déroulé agenda moom président Macky Sall conseil présidentiel décentralisé la amal ca Tambacounda lii nag mel ni luy gën a dëggal ndëndug président Macky Sall jëm 2024 l'observateur ne capp-cappal nan Tambacounda maquillage ko ba mar day taali fas yéene soobu nag ci saafara ay jafe-jafe moom Tambacounda wàllu wér-gu-yaram éducation tourisme ak artisanat dara duñ ko bàyyi le quotidien ne ma campagne kay le président Macky Sall daal di lancé fa yallaahu askan wa it daal di koy teeru moom président Macky Sall fa yallaahu 24 heures yéene kaay ne ma ci utu beneen mandat bu mitti la nekk moom président Macky Sall yéene kaay bi ne ma laaj binte kay mooy ndax moom président Macky Sall mii dafa nar a doon beneen Léopold Sédar Senghor bëgg ut nag ci réew mii beneen ñetteelu candidature boo xam ne beneen ñetteelu mandat bu illégal lay doon ci 2024 yéene kaay bi samp laaj lan moo des saa si tembe président Macky Sall waxeet la nar a soobu teggi ay kàddu yi nga xam ne digoon na ko askanub réewum Sénégal ngir topp ñoo xam ni dara safu leen dara bëggaju leen lu dul wàllu politique ak am gan ca am yéene kaay bi naan maan mel ni Léopold Sédar Senghor yombul de am looy bañ amu gàcce loolay doon Léopold Sédar Senghor doon Léopold Sédar Senghor mooy sàmm sa kàddu ga nga joxoon sab askan doon Léopold Sédar Senghor mooy organiser ay élection yoo xam ne doo ca bokk tàggatoog sab askan na nga leen ko dige woon l'évidence yéene kaay ne ma xanaa déggoo Aïssata Tall Sall nee na juridiquement président Macky Sall mën na doon candidat référendum bu 2016 ba moo ko may l'exclusive yéene kaay ne ma déglul mari taw ñaan ba nuppi nee na ma ci dëkkum Ndumbelaan ñoom rabu àll yi nee na dañ doon fal seenu buur lëg ñëw tuuti kon ñu daal di koy door ba mar day taali waaye ba ñu bëggee songu la kenn waxul ñëpp noppi ne tekk ca noonee mari taw ñaan ne bukki lan mujjee fal xamal bukki ne ko yaay buuruk àll bi léegi girafe ma bokkoon ca élection ba sax nangul bukki waaye bukki naka lay yéeg ci kaw trône bi dafa damm loosu girafe rabu àll yu ndaw ndawaan yi xam na ñoo ca topp ñuy xeexoo ci seen biir bukki bàyyi ndax xam na ne lu mu métti medd ba moo koy mujjee ba ñu seetee ba seet xam ne fii daal du baax ca la rab àll yépp génnee xam ne élection du mujjee am le soleil yéen kaay ne en tout cas monseigneur Benjamin Ndiaye ma ngay xam le ni jàmm daal la ñu ñaan ci réewum Sénégal te moo war a am booba l'indépendant yéen kaay ma ngi may xamal ne rapport cour des comptes ya day jeexagul ndax nag Guy Marius Sagna ak Aminata Touré ña nga teg pression ci kaw Amadou Ba tribune yéen kaay ne ndax mbir mi dina mësa leer ndax saa si tembe na gouvernement bu Sénégal ci boppam dafa daal di setal wecc ay ñoñam daal di taxal vérificateur ya source aane ma en tout cas Moussa Sendey ma ngay xamle ya nga xam ne buñ ca sukkandikoo setal ba faw Abdoulaye Diouf Sarr moom Moussa Sène daal di xamle ci rapport boo xam ne téeméer ak juróom-ñett fukki page la ñaar fukk ak ñeent ya ministre de la santé moo ko moomoon te ñaar fukk ak ñeent ya amul
amul ci benn page boo xam ne nee na ñu nii gestion Abdoulaye Diouf Sarr waaye tam neewuñ fa nii benn fraude wala it malversation xanaa kay ne ko yokkal doole ngir bu beneen crise amaatee ñu mën ca taxawaat Moussa ne rapport bi dafa ne sax faf Abdoulaye Diouf Sarr ay valeur ak éthique la ñu gisee nga yoree ko rapport bii te budget yu ëpp ñaar fukki yoon bu Covid bii ministère de la santé jaar na ci loxoom dara mësta ñaaw Moussa ne ay yàqalante am ci politique bi de ay gasalante ay kàmb moo am ci politique bi nañ ko waxte dee Tribune yéene kaay ne buñ sukkandikoo ci gouvernement bi li mu wax du mujjee fenn Les Échos yéene kaay ne moo taxit Ousmane Sonko ma ngay xam ne juróom-ñeenti ministères yi nga xam ne laale lan ci te naan askan wi ne nu jug fajal suñu bopp le 30 bii nañu amal marche bu doy waar rax si dolli président Macky Sall buy wax 31 décembre bu ko kenn déglu nañuy tëggi casserole ba mar day taali Les Échos yéene kaay ne ma boobu coowam jeexagul de moom Ousmane Sonko doyen des juges day daanaka jeexal na instruction bi du yàgg dara dogal ba nga xam ne jël na ko ci moom ma xam dana ko ci xamle laaj ba samp kay moom moo di fan la mbir mi di mujjee dañuy classé bi le dossier dañuy joxe ab non-lieu wala it mbir mi dañ koy yóbbu ci tribunal atte ko booba tribune yéen a kaay di ma xamal ni président Macky Sall day ma ngay atte Maïmouna Sissoko Khouma moom président Macky Sall ci bilan bu semaine bu national bu petite enfance bi daal dina ciy sargal bu baax a baax njiital case des tout petits moom président Macky Sall daal di koy félicité daal di sàkku it ci ay jëwrinam ñu daal di def seen kéemtalaay kattan ba réewum Sénégal gii tout tànk yi di fi gis seen bopp mën fee amub épanouissement xam ni ci réew mi la ñu bokk ñu boole leen fi bés bi la journée réewum Sénégal yëngu na de alerte rouge ma ngay am nag ci réew mii ci xaalis boo xam ne ñu ngi koy seetal teelewul waaye tam financé terrorisme yéene kaay bi ne ma Grande-Bretagne boole na Sénégal ci réew yu bëri risque ci wàllu terrorisme te président Macky Sall it artu woon na ci conseil des ministres libération yéene kaay ne ma mi ngi doore sunum réew de kunkande jàpp nan ko ci wàllum escroquerie waaye tam bëggoon ful ay billet banque Tribune Sport ne ma ña nga jëm ca lamb 1er janvier diggante Boy Niang 2 ak Balla Gaye 2 moom Boy Niang seen face to face bu mujj ñëwut dafa tegal 6 Balla wax koy dëggam L'Observateur ne ma jeexalal ca ginnaaw raay ak ñaari malien yi nga xam ni mar day taali la leen fa dundaloo dañ leen séquestré ñoom ñaar ñëpp sàkku leen ba mar day taali door leen bàyyi ak lu mën a am mbokk yi nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm